بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki Académie Tasawuf ak mboolem ñi nga xam ne tafsir mi asit ñoom ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul nu sunu koor te nangul leen seen koor del si waan nañ seen darsu tafsir ñu ngi woon ci aaya 46 ci suuratu Yaasin ñu war a doore tey kon ci aaya 47 sunu borom nee na wa yaquluuna mata haazal waadu in kuntum saadiqin wa yaquluuna dañuy wax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi ci anamuk weddi ak di wane ne dañ koo yàkkamti dañuy wax ne mata haazal waadu dig bii nga xamante ni moom ngeen ñuy dig muy ak dekki yàlla dekkal nit ñi bis fen ci taxaw dig boobu kañ la in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ci li nga xamante ni di way dëggal ci li nga xam ne yéen a ngi koy wax waaw nee na fuñ toll daal loolu la ñuy laaj ne dig bii ngeen ñu dig muy yàlla dekkal ñu fay ñu suñuy jëf ak taxawal bis penc yu ni demee wax leen ñu dig booba kañ la su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la sunu borom nee na ma yanzuruuna xaaruñu illa sayxatan waahidatan ndare gennug yoxu ndare gennug wal goo xam ne buñ ko walee njàqare lu mag a mag a mag a mag lay àndal neen ñoom day loolu rekk la ñuy xaar nee na wal googu bu amee day taaxusuhum dana leen jàpp waxum te mbir moom ñoom yaxisimuuna ña ngay xuloo ci seen biri dund ñenn ñi da leen di fekk ca marché ba ñuy jëflante di jënd ak a jaay ñenn ñi ña nga ca seen bérébu liggéeyukaay seeni atelier ñenn ñi ña ngi ca xew ya fu nekk daal waaye ne fa doo xalaat sax ne man lu mel noonu mën naa am ci jamono bii lu mel noonu mën naa am ci jamono bi waaye day ñëw ci mbetteel moo tax nee na taaxusuhum wa hum yaxisimuun day fekk ñu nekk di xuloo ak a wàqante ci seeni mbir moo xam ne ci mbirum àdduna la dem nga xam ne kenn du ko foog waaw kon yàlla du wax ba pare di wëlbatiku di weddi boppam ndax yàlla dafa wax ne laa taatikum illa baxtatan maanaam bis penc ci mbetteel rek lay dikke loo xam ne nag ci mbetteel lay dikke yàlla du wëlbatiku di ko xam maanaam du wëlbatiku di ko wax ndax su ko waxee kon dootul bettati kenn kon la yàlla waxoon rek ca la nekk ba léegi mooy laa taatikum illa baxtatan bis penc daal buy ñëw ci mbetteel rek lay ñëwee maa yanzuruuna xaaruñu ñoom musrikuuna yi ñoom jaamukati xërëm yi ñoom bàkkaalekat yi ñoom yëfar yi illa sayxatan waahidatan dara gennug yooxu goo xam ne taaxusuhum da leen jàpp waxum te fekk ñoom yaxisimoona ña ngay xuloo ci seen biiri àdduna ña ngay jëflante ci seen biiri àdduna di wàqante ñi nekk ca marché bu di jënd tiisi ñii nekk fa di jënd luñ lekk ñi nekk ca xew ya ku nekk daal ca la nga xam ne moom ngay xëy daal ci ngay xëy mu ñëw fekk leen fa yàlla nee na su boobaa yi fala yastati'una duñu mën tawsiyatan ak dénkaane bis bu ñu walee buftu ba rek nee na duñu mën a am jotuk taxaw fa di dénkaane naan ay nang ma teel sama njaboot geek nang ma defal nanga ba ma faatoog
yooyu yëpp kenn du ko tal waaw falaa yastati'uuna tawsiyata xam nga léeg-léeg nit ki bëgg fee jóge xam ci boppam ne li ko dal moom balaa tàggoo moom daa faatu mu daal di woo ña nga xam ne ñooy ay jege ñaalem dénk leen ne leen bu ma bëggee li ma bëgg mooy su ma fi jógee nangam ak nangam laa bëggoon ngeen taxawoo ko sama ginnaaw ngeen taxawe ma ko sama ginnaaw loolu mooy tawsiya yàlla nag nee na ñii de su boobaa duñ tal loola te it wala ila ahlihim yarji'una te tamit duñu dellu ci seenu njaboot maanaam duñ dellu ci seeni kër ñoom ñëpp fa leen yëf yi fekk rek foofu la ñuy faatu waaw moo xam ca marché ba la moo xam seen bérébu liggéeykaay la moo xam fañ demoon xew la fa mu leen fekk rek foofu la ñuy faatu ñoom ñëpp kenn du ci dellu ci sa njaboot te it amu ci kenn koo xam ne da nga tala dénk kenn naan ko bu ma faatu defal ma nangam ki nangam yàlla nee na wanu fi xa ñu daal di ñu walee fi sóori ca boftu ba mooy wàllum ñaareel gi xam nga wal nañ wal gu njëkk gi ñëpp daal di faatu su boroom nee na ñëppay faatu lu may ñi nga xam ne yàlla settal na leen ci ne ñooñ duñ ci bokk waaw wanu fi xa fi sóori ñu daal di walaat nag walum ñaareel bi wal boftu ba nag fa iza hum nekkate ñoom minal ajdaasi ila rabbihim yansiluun fa isaahum ndekete ñoom minal ajdaasi ñu daal di bàyyi ko ca bàmmeel ya ci seen bàmmeel ya yansiluuna di way dellu ilaa rabbihim jëm seen borom wala boog yansiluun di way génn ci seen bàmmeel ya nag ilaa rabbihim jëm seen borom ñoom ñëpp ñu daal di bàyyi ko ca bàmmeel ya nag dal di dellu ca seen borom daal leen di dajale ci benn béréb bépp néew boo xam ne suuloon nañ ko ci suuf yàlla dana ko delloo ak rooxam ci yaramam mu daal di jug ci bàmmeelam daal di jëm ca fa nga xamante ni mooy béréb bi nga xam ne fa lañ leen di dajale mooy li ñuy tudde pang wa nufixa fi suuri fa iza hum min al ajdaasi ila rabbihim yansiluun nee na xaaloo daal di wax ñi nga xam ne ñoo doon weddi bis penc lu ñuy wax mooy yaa waylana yéem nañ sunu tuskare ñu ngi tàmbalee réccu nag ndax ñoom dañ doon weddi bis penc dañ doon wax naan bis penc amul nee na su boobaa de nañ ko réccu ndax dañuy wax ne yaa waylana yéem nañ sunu tuskare mam ba asana ana kan moonu dekkal min marqadina ci sunu bàmmeel yi suñu xabru yi ana kan moonu dekkal kan moonu dekkal ci nelaw yi ñu nekk woon ak sunu bàmmeel yi ñu tëddoon ana kan moonu fi jële kan moonu yee ñu daal leen di tontu ni leen haza ma wa'ada ar-rahman lii daal mooy li nga xam ne moom la aji yërëma ji muy yàlla doon leen dig li mu leen doon dig daal mooy lii wa sadaqal mursaluun la nga xam ne moom la ñamu yebaloon muy yonente yi alayhimu salaatu wasalaam lañ doon wax dëgg la lii daal mooy li ñu yàlla doon dig lépp la nga xam ne yonente yi doon nañ ko wax ci naan da ngeen di faatu ñu dekkal leen esaab leen fay leen loola lu dëggu la wa sadaqal mursaluun in kaanat illa sayhatan wahidatan fa iza hum jami'un ladaynaa muhdarun yàlla nee na dajale gi ma leen di dajale du sababoo ci lenn lu may genn yooxu rek goo xamante ni wala boog ñu ne genn wal rek goo xam ne danañ ko wal ca boftu ba muy malaaka miy wal boftu bi muy Israfil bu ko walee rek ñoom ñëpp dañuy daal di dajaloo fi yàlla sunu borom tabaraka wa taala in kaanat illa sayhatan wahidatan fa iza hum jami'un ladaynaa muhdarun
genn wal lay wal te mooy walu ñaareel bi ci buftu bi rek ñëpp daal di dekk daal di dajaloo fa nga xam ne fa la yàlla bëgg ñu dajaloo fa ngir mu àtt leen yàlla nag daal di wax ne fal yow ma tey laa tuslamu nafsun du deeful tooñ benn bakkan say an dara tey de duñ fi tooñ kenn de tey kenn du fi tooñ kenn fal yow ma laa tuslamu nafsun say an duñ fi tooñ kenn maanaam duñ taxal nit bàkkaar bu mu defut duñ fekk itam ay tiyaaba yu mu am ñu bëgg ko wàññi loolu mooy laa tuslamu nafsun say an moom daal wala tujzaw na deefu leen fay illa ma kuntum ta'maluna ndaare li nga xamante ni moom ngeen nekkoon doon ko jëf ci àdduna kon duñ fi tooñ kenn luñ fi fay nit daal na xam ne moom moo ko jëfoon mu ne in asxaabal jannati naka waa ajjana al yawma tey fii suxulin ñu ngi ci soxla ñu ngi ci ay yitte waaw faakihuun ñu ngi nekk di xéewlu ci xéewale àjjana yi waa àjjana moom ñu dugg àjjana moom am nañ lu leen doy sëkk ci xéewal ya nga xam ne seen borom tabaaraka wa taala mi leen koy defal ca la ñuy nekk ñoom ba duñ tal dara fii suxulin faakihuun xéewal yi nga xam ne xeeti xéewal yu wuute te neex lool lépp loo xam ne yaa ngi koy dégg fii ci àdduna ñu lay wax ne dana am àjjana xamal ne ba am àjjana moo dàq foofu bi nga xam ne moo nekk fii waaw waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk biir àjjana moom ñoom loola moo leen di soxlaal walis ñuy tal leneen nee na hum ñoom waa àjjana wa azwaajuhum ak seeni soxna fii zilaalin dañuy nekk ci ak ron ak ker ci ker alal araiki tëdd ci ay lal muttaki'un nekk ñoo xam ne dañoo sóonu ay xeeti lal yoo xam ne daal day doon lal yoo xam ne day nooy lool ñu tëdd ci nag sóonu waaw sóonu moom dafa bokk ci xeeti tëddin yi nga xam ne koo gis mu tëddee ko rek xamal ne xelam dal na waaw koo fekk mu sóonu rek ñaare ab noppalukat moo koy def hum wa azwaajuhum fi zilaalin alal araiki muttaki'un dañuy tëdd ci ay lal yoo xam ne lal yu nooy la buñ tëddee nag daal di sóonu jël seen conco teg ko ci suuf daal di jël seen tenq teg ko ci seen bopp daal di sóonu lahum ñen leen fiha ci àjjana ja faakihatun ay fruits yu neex bépp fruit boo xalaat rek ma nga fa te ni ma la leen ko waxe woon léegi rek mooy masalan buñ ne la banaana am na àjjana masalan da nga xam ne maanaam banaana ba nekk àjjana moo gën a neex foofu banaana bi nekk fii waaw tur rek lañ bokk waaw waaye booba mooy gën a neex foofu war mu ne lahum ñeel na leen fii xaa ci àjjana ja faakihatun ay fruits walahum ñeel na leen itam maa yaddaun lépp loo xam ne mébét nañ ko fa sàkku nañ ko fa ci ay xeeti xéewal lépp luñ fa sàkku rek suñu borom defal leen ko ci wàllu xéewal danañ am itam geneen xeeti xéewal goo xam ne moo gën a kawe loolu lépp mooy yàlla suñu borom tabaaraka wa taala waxante ak ñoom nuyu leen te mooy salaam xawlan mu nekk ay wax min rabbin rahimin goo xam ne dafay tukkee ci boroom yërmande ji min rabbin tukkee ci yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xamante ni mooy boroom ñëpp rahimin mooy ki nga xam ne mooy boroom yërmande ji yàlla moo leen di nuyu waaw te loolu moo dàq lu mu ci mën di doon su ko defee nag ñu daal di wax yéefar yi wamtaazul yawma beru leen ràññiku leen yéen ñi nga xam ne yéenay yéefar yi wamtaazul yawma ràññiku leen tey beru leen tey ayyuhal mujrimuuna yéen saay-saay xam nga fii ci àdduna ñi baax ak ñi bon ak yéefar yeeg
ñi gëm ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak ñi nga xam ne dañoo wéetal yàlla ñëpp dañoo jaxasoo waaw dañuy demante ay ngénteeka jëflante ci wàllu adduna ak jënd ak jaay ak lépp daal dañ koy deflante waaye nag ba yowmal xiyaama nag yàlla danaan yéen ñi nga xam ne ay kàccoor ngeen ay saay-saay ngeen ay yéefar ngeen ay weddikat yàlla ngeen génn leen ngeen beru na le génn leen biir ñi nga xam dañoo gëm yàlla ñoom ñëpp daal di génn yàlla nag daal di waxante ak ñoom ne leen alam ahad ilaykum mu ndax daxalante wu ma woon ak yéen yaa bani aadama yéen doomu aadama yi lu ma leen waxoon mooy an laa taabudu saytaana ngeen bañ a jaamu saytaan lii laa leen waxoon dama leen a waxoon ne leen bu leen jaamu saytaane saytaane nag nuñ ko jaamoo mooy nekk ci la mu bëgg rek waaw képp koo xam ne la saytaane bëgg ca nga ne rek yaa ngi jaamu saytaan li saytaane bëgg nag moo safaanoog li yàlla bëgg waaw boo bëggee xam lan la saytaane bëgg jàngal ba xam li yàlla bëgg lépp lu yàlla bëgg safaan ba moom la saytaane bëgg kon kenn képp koo xam ne nekk nga ci safaanu lu yàlla bëgg yaa ngi jaamu saytaan waaw te mu ne alam ahad ilaykum yaa bani aadama yéen doomu aadama yi xanaa daxalante wu ma woon ak yéen lu ma daxalante woon ak yéen mooy an laa ta'budu saytaane ngeen bañ a jaamu saytaane ndax lan mooy innahu nag moom kat lakum aduwwun mubiinun seen noon la bu bir boo xam ne ak noonam maanaam nëbbu ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim saytaane lu leer la wax lu leer nañ la wax kon noon boo xam ne wax na la carrément ne la sam noonu la dama lay yàqal kooku boo wëlbati koo topp ko wax dëgg yàlla day mel ne kon da nga jëfandikoo wut sam xel wata yàlla ne leen xanaa defalante wu moon ak yéen ne leen ngeen bañ a jaamu saytaane ndax seen saytaane ci boppam seen noonu la boo xam ne noon bu bir la boo xam ne ak noonam nëbbu ko waani abaduni ma waxoon ma defalante woon ak yéen ne leen jaamu leen ma man kese te wéetal ma ci jaamu bañ maa bokkal ak dara haza lii day siraatul mustaqimun yoon la woo xam ne yoon wu jub la lii de laa dexalante woon ak yéen doomu aadama yi mu ne wala xadd adalla seytaane day sànk na minkum ci yéen doomu aadama yi jibillan kasiiran mbindeef yu bari waaw ñu baree bari seytaane sànk nañ leen te léeg-léeg itam nit juddu màgg xàmmee jàng histoire bu jàng histoire jàng li fi xew ak ña doon weddi ak ña seytaane sànkoon fañ mujj moom kay wax dëgg yàlla war na cee mën a xamee ne kon bu fekkee ne jaar na foofu la la suñu borom di mujjee moom waaw waaye bu fekkee ne xam nga ne kii fii la jaaroon te mujjul fu baax boo continuer di ñëw jaar fa mu jaaroon dafa mel ne yow jëfandikoo seenum xel maanaam jëfandikoo sam xel yow wax yàlla ne wala qad adalla minkum jibillan kasiiran mbindeef yu baree bari ci yéen doomu aadama yi seytaane sànk na leen afalam takunu taqiluun moo tee ngeen ne ana lan moo tax maanaam ana lan moo tax nekku leen ñoo xam ne dañuy jëfandikoo seenum xel comme seytaane boo ko toppee dalay sànk kay te gis nga ñum sànkoon lu la jiitu fañ mujj kon boo ñëwee war ngaa mën a jëfandikoo sam xel nag bañ a jaar fi la seytaane di woo te jaar fi yàlla bëgg bu leen waxee loolu daal di wax ne haadihi lii nag jahannamu mooy sa waraw jahannam allati kuntum tuadun sa waraw jahannama woowee nga xamante ni moom lañ leen doon dégg ci àdduna waaw comme da ngeen a weddi woon yàlla bépp yonente boo xam ne yàlla mës na ko yebal ci yéen ngeen weddi ko ñu leen di dig sa wara ngeen di ko weddi léegi sa wara waa ngi nii waaw sa wara wi ñu leen doon dig ngeen di ko weddi mi ngi nii haadihi jahannamu allati kuntum tuadun islawha jaaru leen ko dugg leen sawara al yawma tey bima kuntum takfuruuna mu sababoo ci li nga xam ne moom ngeen ko doon weddi gi ngeen doon weddi yàlla ak di weddi bis pénc ak sawara ak yëpp ngeen weddi ko
luñ leen wax ngeen weddi ko dugg leen sawara te li tax ngeen dugg fi tey jii nag mi ngi sababoo ci weddi geew goog ngeen doon weddi ñu mel ne dañoo bëgg a wax bëgg a lay ndax doomu aadama moom foo ko naree jekku rek mu daal di bëgg a jël aw làmmiñam def ko li nga xam ne moom moo di arme ngir lay mën a génn ca foofee ñu ko tos yàlla ne déedéet loolu du fi am tay de al yawma tey naxtimu danañu kaste danañu tëj ala afwaihim ci seen gémmiñ fii moom aw làmmiñ amu fi place gémmiñ amu fi place kenn du fi wax watu kallimuna dana waxanteeg ñun ay diim seeni loxo tey daal gémmiñ du fi wax waaye loxo yi cër yi ñooy wax loxo yi dana wax fépp foo xamante ni maanaam lépp loo xam ne laaloon na ko moom loxo yi wala mu jëfoon ko dana ko wax wa tashhadu dana seere itam arjulum seeni tànk fépp foo xamante ni doxoon na jëm fa dana ko leeral dana ko seede bi maa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yegg si bon doon ko fag waaw al yawma tey naxtimu danañu kaste ala afwaahihim ci seeni gémmiñ wa tukallimuna dana waxante ñun aydiim seeni loxo wa tashhadu tey seede arjuluhum seeni tànk bi maa kaanoo yaksibuuna ca la nga xam ne moom lañ nekkoon doon ko fag kon foofu moom lay amu fa njariñ ndax lay moom làmmiñ moo koy def te ginnaaw làmmiñ wi dañ koy tëj dañuy kaste gémmiñ gi doo mën a wax cër bu ci nekk rek kon mooy wëlbatiku lépp lu mu defoon da koy daal di wax waaw su boobaa moom ko defee nag da ngay gis ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefari ña nga xam ne seeni cër ma ngay tudd loo xam ne lu bon maa defoon nangam ñu daal di jaaxle ci ñoom loolu naan leen li ma saxitum alay na lan moo tax ngeen di seere ci ñun lii ngeen di seere ci ñun te xam ngeen ne baaxul ci ñun dañuy tontu daal cër yi dañuy daal di tontu daal di wax ne ñun kat yàllaa ñu waxloo yàlla mi nga xam ne lépp lay waxloo moo ñu waxloo yàlla nag ku mu waxloo faaw nga wax waaw al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun kon ñu yemale dars bi foofu tey ñaan sun borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp in uridu illa al islah mastata'tu wa tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa bismillahi arrahmani arrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki Académie Tasawuf ak mboolem ñi nga